senes bi fexe leen a am ci jaaro yi man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci macha allah sëñ bi. léegi sëñ Cheikh Diop Mbaye nga ne gars yi dañoo mujjee signé ne yàlla du buur ba pare lekk yàpp xaj miim ko suma maam bokk ci de man suma maam Saalum la dëkk man suma maam lekk doon yàpp xaj de fi mu nekk nii nag réew mi paa yi demoon noonu koo ci waxoon sa maam a lekk yàpp xaj problème am koo ci noonu sa maam dafa waxoon ne yàlla du buur te rek nga dee moo tax yéen murid yi am nañ fayda wéy neen ko tëdd duñ kenn ñemewuma dem fu sëñ Tuubaa demoon man moom suma bopp laa xam dégg leen li muy wéy nante ma maanaam au lieu que mu ñëw ne sëñ Tuubaa amul morom non waxul loolu de dafa ñëw rek ne sëñ Tuubaa ku dem fi mu dem am li mu am mu indi benn laaj boo xam ne day dàq wax jële ne xaw ma nag ku am fitu dem foofee fii léegi róobeewuma soo dégloo wéy bi di nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na yar moom nag dafa neexut a tagg Sëriñ Tuubaa am na yar moom waxi dof la ndax ku ko bëgg yaru dangay xam ne am na wilaaya dangay xam ne am na cër waaye ñetti personnalité danga koy gis ci moom muy fit pànk ak personnalité mais jamono jooju buñ la waree jàpp day toog yónni sa mbokk yu ñuul ñu jàpp la ku la jàpp ñu rey ko ci jamono bu jafe boobu Sëriñ Bàmba moom kenn rek a ñëw gouverneur di wax mu koy tontu wante bi la waa ji di wéy dama bëgg ngeen bàyyi ko xel yéen senes bi nga xamante ni tukkee xaalis ak muslaay rek ngeen di wër maanaam jaaro yi de maanaam lu ne la ci àndal moom laa ilaha illallah maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bu yonentu yàlla Suleymaan ba man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi macha allah